Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñu ngi ñëw tey ci sunu ñaareelu dars ci buntu bi nga xamee ni mooy buntu laab. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi day jàngal ki nga xamee ni moo jóg jëm ci jaamu yàlla bu rëy bu màgg bu mel ni ki julli ni war naa préparer boppam balay dugg ci julli gi, war naa préparer ci boppam ci laab, ci yaramam, ci yéreem, ci palaas bi muy jullee, waaye itam su waree jàpp mu jàpp, su waree sangu mu sangu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni doomu aadama bi bu jullee te fekk àndul ak jàpp walla mu war a sangu te sanguwul, julli googu yàlla subhaanahu wa taala du ko nangu. ndax julli dafa doon buum gi nga xamee ni mooy jokkale diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. as-silatu bayna al abdi wa rabbi mooy buum gi jokkale diggante yàlla ak jaam bi. waaye julli mooy yoon bi nga xam ni fa la nit ki di jaare pour déeyaale ak boroomam subhaanahu wa taala. moo tax ñu digal ko ni ko na jàpp su waree jàpp, na sangu su waree sangu, bu yéreem walla yaramam walla fi muy jullee taq sobe na ko dindi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yaqbalu allahu salaata ahadikum, yàlla subhaanahu wa taala du nangu julli kenn ci yéen ida ahdasa su fekkente ni njàppam dafa toj, yàlla du nangu julleem xatta yatawaddaa lu dul bu dafa jàppi ba noppi. kon ñu dégg ca ni koo xamee ni dafa tojle julleem kenn du ko nangu, moo xam nag toj gu ndaw la mooy dafa war a jàpp, walla toj gu mag la mooy dafa war a sangu. waaye da nga ci dégg ni kon képp ku jàpp ba noppi yàlla dogal njàppam maanaam toj dal ci kawam, kon njàppam yàqu na. toj yooyu naka mu dem àll faj aajoom, dem ci douche bi, walla mu tuur ndox, walla ngelaw génn ci moom, maanaam day wane ni kon njàppam toj na, te bu njàppam tojee julleem kenn du ko nangu. yooyu mooy yi nga xam ni day yàq njàpp direct, nga xam ni lii daf ko yàq. mooy nit ki dem àll, walla mu tuur ndox, walla ngelaw génn ci moom. beneen bi mooy yi nga xam ni ay sabab la yoo xamee ni njàppam mën na ca yàqoo te du ko yëg, yooyu itam bu amee njàppam yàqu na. loolu mooy mu nelaw bu diis. nelaw bu diis ni ko boroom xam-xam yi nattalee moo di nit ki maanaam bi mu nekkee ci biir fi mu nekk, moo xam néeg bi la walla kër gi la, nit dana ñëw dugg ba génn ba dem te du yëg ni am na ku dugg. waaye bu fekkente ni bi nit ki duggee génn yëg na ni am na ku dugg génn, kooku dañuy jàpp ni nelaw yi diisul.
kon nelaw moom bu diisee rek day daal di yàq li nga xamee ni mooy njàpp. nit ki bu xamee maanaam mu dem dans le coma walla seytaane laal ko mu daanu nekk ci crise yooyu yëpp bu ci am rek day yàq li nga xamee ni moo doon njàpp mi maanaam day toj njàppam. walla nit ki génn ci diine lislaam boo jàppoon léegi ànd ak sa njàpp nga daal di génn ci diine ji léegi bi nga génnee même pas 1 minute 2 minutes nga dellu si waat dugg ci diine ji yow sa njàpp yàqu na faw boo bëggee julli nga jàppaat. naka noonu itam bu fekkente ni nit ki dafa laal góor gi dafa laal jigéen walla jigéen ji laal góor ci laalin woo xamee ni daf ca am bànneex bi góor di am ci jigéen walla jigéen di ko am ci góor njàppam yàqu na. walla boog même bu ko ca amul mais ba mu koy def daf ko ca jublu maanaam moom la ci doon wut njàpp ma itam yàqu na. kon yooyu mooy sabab yi nga xamee ni njàpp mën na ca yàqoo te du ko yëg. naka noonu itam li nga xamee ni moom la ñuy tuddee madhi mooy ndox la buy génn ci kanamu nit ki te li koy génne moo di muy xool loo xam ne daf cay am bànneex walla muy laal loo xam ne daf cay am bànneex walla mu di ko xalaat ba loolu génn ci moom loolu tam day yàq njàpp. loolu bokkut ak mani yu moom bu génnee sangu moo koy waral mais lii dafa doon ndox moo xamee ni bu rattaxalay doon bu génn ci kanamam te bu génnee dafay yàq li nga xamee ni moo di njàppam. naka noonu itam am na lu ñuy wax wëdd yu mooy nit ki bu tuuree ndox ba noppi dafa am luy génn ci moom ci mujjug tuur ndox ma loo xam ni wëdd yu lañ koy wax. bu fekk ne nit ki âge am demagul fenn amagul 30 ans bu saw mi dee génn bay jeex rek day ànd ak moom daanaka du ko mën a ràññee. waaye su fekkente ni nit ki dem na ba am lu mat ay 30 ans jëm kaw bu demee ba saw mi jeex day taxaw tuuti maanaam loolu doogay génn. moo tax ñu ni dafa war a taxaw ba lépp lu war a génn. am na ñoo xam ne nag seen bos day xaw a yéex tuuti su fekkee da nga saw mi pare rek nga daal di dem daal di jàpp fi nga jàppee pare loolu daal di génn dañuy jàpp ni sa njàpp yàqu na da nga war a jàppaat. dégg nga moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadis bi. kon li nga jàng ci xadis bi moo di ku tojle te jàppul bu julleem kenn lu ko nangu. ñaareel ba mooy boo jàppee ba pare yii ñu la waxoon léegi benn ci yoom dal la sa njàpp yàqu na te njàpp ma bu yàqoo julli ga dafay yàqu. li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jublu ni maanaam julli kenn ci yéen kenn du ko nangu bu tojlee lu dul bu dafa jàpp mooy julli gi du doy mooy liñ la santoon dégg nga maanaam loolu doyul. dégg nga maanaam julli gi maanaam baaxul dafay nekk sa baat ba tey da nga war a julli. waaye kon ñu dégg ci ne itam maanaam laab kon charte la boo xamee ni nit ki mënul julli mukk te def ko faaw nga def ko doogay def li nga xamee ni moo di julli gi.